auzu billah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla mu def ñu jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenug taalibe te gërëm ko boole ñu ciy tànneefam. ñuy ñaan yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura tijjil ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneel yi ak xéewal yi tëjal ñu bunti lor yi wunti natt yi wunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barkeb Seexul Xadim. gannaaw loolu nu fas yéene indi téereb Sëriñ Tuuba bi Sëriñ Alxaaji Mbàkke bind tudde ko leerug nafaisu durar fii kalimaati xayril bashar. muy téere boo xam ne Sëriñ Tuuba daf ci dajale ñeen fukk ci ay waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam maanaam ñeen fukki xadis mu andi ko nag ci arab. Sëriñ Alxaaji Mbàkke bind téere bi indiwaat arab yi sëriñ bi indi woon waaye lu ci ne mu sësale ci indi maanaam yi ci suuf def ko ci wolof lépp mu jublu ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ci jariñ jullit ñi rawatina taalibe yépp ci njàngalem Sëriñ Tuuba. yàlla na Sëriñ Tuuba gën di gërëm lépp te di ci jariñ mboolem jullit ñépp ak taalibe yépp te yàggal fi Sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim te may ko ak wér te kàttanal ko ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuuba. nun nag dañ koo fas yéene indi ci kàddu ngir ñi mënta jàng mbaa ñi nga xam ne déglu day gën a jàppandi ci ñoom mu gën a jàppandi ci ñoom. yàlla nañ ci dajeek tawfeexi Sëriñ Tuuba te lépp di ngën gi liggéeyal ko bu mu gërëm. bismillah. leeruk nafa isu durar fii kalimaati xayril bashar. xaadimul xadim moo ko doon indi ci waxiinu wolof yàlla na ko boroomam nangu te barkeel ko ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu. bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. alhamdulillahi alladi manna ala ummati almuxtaari bi wasalaatu wasalaamu alayhi bi alihi wa ashaabihi. amma baadu fa haadihi nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar jamaaha qadimuhu fi safar musalliyan maa taslimin alayhi fi safari wal xadar sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man yaqtafihi fi axwaalihi wa hiya axaadiisu sixaaxum muntaqabaatum min jawaahiri lafsihi jacalaha allahu sacaadata kulli man atqanaha bi xifsihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka lii la wax: maa ngi sant yàlla mi xéewale xeetu yonente bi ci moom tey julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. gannaaw loolu lii ay baat yu mel ne wurus lañu ci baati ngën gi mbindéef maa leen dajale ci tukki bi ànd ak di ko ñaanal dollikuk tedd nga aku wóolu ci tukki gi ak teew gi. yàlla na ko yàlla dolli tedd nga moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku koy topp ci ay mbiram. ay xadis yu wér lañu ma tànn leen ci wurusi baatam ba. yàlla na leen yàlla def ñuy texe képp ku leen xereñe ànd ak wattug yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. wallahu a'lam.